mom di joy keul ga yegg na ci dom ya dom yang ka nan ko yaay boy ay bay boy yoy yow yaay fo nekkun suba ba legi ma nga dal len lek len nan le ndax tay ji ngeen may mujjé gis ma nga nan len sen yaay yaay bo demé ana ku nuy dessal ma nga nan le inna la khama shabirina yalla ñi muñ lay andal sidna mamad mi may bëgg way ah sirul lamina malalina fawalamina fil asqiyay señ bamba neena ma dalala abdan jalala abdan jamala fil asqiyay khaqadamun iz wajaw waqtar mun zawin naqay wa sadafin wa banan bay fatima roqiyak mukal